serigne touba neena wa huwa mom alquran allazi moy la nga xamne man sabata ku sax fi ci mom alquran walam yaltafita te gestuul za amalin mbir mu muy borom ak jefe yekun mu nek fatan diko ñak morom enda sakori fa yalla sun borom midif santa kon al akrami ke gëna tedd kon nan japp ci alquran jublu alquran lu alquran digle nu def lu alquran tere nu bayyi lolo yubassiru ka dana la begal yow yonante bi al baqi yalla mi aji dess bi xati ci sama bind karamatan bir mu muy karama wa in kuntu jem nekkan na man serigne touba sa nax yi di borom ak sori an ardil madinati wariftu fa madina limay sori sori madinatul munawwara sa yu ma tagge yonante bi sallallahu alaihi wasallam yalla begal ko ci serigne touba neena wa huwa mom alquran allazi moy la nga xamne man sabata ku sax fi ci mom alquran walam yaltafita te gestuul za amalin mbir mu muy borom ak jefe yekun mu nek fatan diko ñak morom enda sakori fa yalla sun borom midif santa kon al akrami ke gëna tedd kon nan japp ci alquran jublu alquran lu alquran digle nu def lu alquran tere nu bayyi lolo yubassiru ka dana la begal yow yonante bi al baqi yalla mi aji dess bi xati ci sama bind karamatan bir mu muy karama wa in kuntu jem nekkan na man serigne touba sa nax yi di borom ak sori an ardil madinati wariftu fa madina limay sori sori madinatul munawwara sa yu ma tagge yonante bi sallallahu alaihi wasallam yalla begal ko ci